إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. كون بوكي نيغي سانت بروم بي سبحانه وتعالى دي جولي دي سلمال يونتي بي صلى الله عليه وسلم. غناو لولي نيغي دينك سونو بوب دي لين دينك راغال يالا مو ماغمي تا موي تانكو تي نديغال باي تر. يالا مي واخ تي القران: ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه. نيغا خامتاني ني نه دانيي واخ نان يالا موي سونو بوروم تا نكو بوكال اك دارا با باراي تام ني جوب تي يونام ييغا خامتاني ني نه موم لا رد ньоني داي سامو دي جوتاي تي نيوم يالا دانا واتي تي نيوم ال اي ملائكه ñu len di defal di len di bigal nan len Allah takhafu wala tahzanu bu len ragal de ak la ca gannaaw de bu len jaxle sen gannaaw ak la ngeen won gannaaw waye na ngeen dekk ci aljanna ji nga xamantene ni ne don nañ len ko dik ñun de ñoy ñi mengo sen mbir ñoy sen partenaire fi ci aduna ñoy seen partenaire itam ci alakhirah té da ngeen am ci alakhirah lepp lo xamantene ni na dara neex seen bakkan da ngeen fa am lepp luñu leen doon dik da ngeen fa am ak ngan go xamantene ni na jéggala kon bi ak yérema kon bi mo leen koy deganalé yeen mbokk ñu leen ñi man xamna ki yow te am xel moy ki ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ki yow tam xel moy ki wattu bopam badum mam muy jëf la ca gannaaw de kon yow mbokum julit mi ma ngi lay denk nga takko jaar ci yoonu siratal mustaqim ci li feñ ak li nebb nga wattu sam xol ci baña fatte tudd borom bi subhanahu wa ta'ala ngay leggeyal way ñak ñi di dimbalé way aaje wo yi di gawantu di sax dak ci def lu baax te bañ ca tayel bañ ca yokkat ko xamantene ni na ñi nga xamantene ni ñoy doomi aduna ñoy ñi nga xamanteni aduna mo leen yittel waye ñi doomu alakhira ñoy ñi alakhira yittel kon fexé la bok ci doomi alakhira yi tabul fexé bok ci doomi aduna yi yalla wax ci alquran ne innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. yalla neena ñi nga xamantene ni ne seen bëgg bëgg yépp mooy tasaare aw ñaawteef siiwal aw ñaawteef ci ñi nga xamantene ni ne gëm nañu yalla mooy ne sabu ab jullit dafa njumte rek lay seen yitte yépp mooy siiwal ko tasaare ko. yalla neena ñooñi day am nañu mbugal mu metti fii ci àdduna ndax yalla gal na ci sen kaw yare yon muy
juroom ñatt fukki yar ci ko xassu julit la nga yaq deram ci al-akhirah yitam am nañ fa mbugal mu met te yalla xamna li ngeen di def mo ñew ci ben hadith bu wër bo xamantene ni ne mi ngi ci téré bu ñoom sadrakul hakim yaronata bi sallallahu alayhi wasallam ne من راى عوره فسترها كان كمن استحيا مؤوده من قبرها نانا كو خامتاني ني نه دا نا گيس سيكوس جامور ندا دال نكوي ندا دال نكوي سانغ سوترا نانا ياغي ملني دا غا ام يول بو تول نه كو خامتاني ني نه دا فا دوندال دوم جو جيجين جو خامتاني ني نه دنج كو سولوم موي دوندو ngir ragal gatch ci hadith bi nanañu gis na yaronata bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi wax ko xamantene ni ne da nga sang sutura sa mbokum julit tasare loko ay ñaati fa way nang ko ko nebal neena ko ki de da na am yool comme yoolu ki nga xamantene ni ne xettelena ko ñu suulon muy dund mu gënne ko ci pax momé ñu ko suulon balade té loolu aada la won ci arab yi avant l'islam avant ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab dir aada joji ne ko na lu ñu xam ci arab yi même lan ci sahabatu rasul sallallahu alayhi wasallam bañu nekké ci jamono reer ja defon nañ ko bokku na ci ben way ben sahabi bo xamantene ni ne kuñu xam la ci mbax amna histoire bu ko masona dal mo def li lola moy lan dafa amone ben giir gu jogon dal ci senu giir dal di japp domam jam domam bu jigen ñu daldi dem négocier giir gogé bañu d'accord pour ñu war leena dello ñoñu ñu leen jappalon bañu ñëwé ci dom ju jigen ji fekk na dom ju jigen ji amna ku mu bëgg ci famille bobu ñu daldi tan loko ne ko nga dess fi nga dem ci sa bay mu tan dess fofé loolé naqari bay bi lool ba tax mu mer ci lool mo daldi giñne sa bu amate dom ju jigen dana ko ray sul ko ndax ñom gacc rek lañu tegaata yalla may ko juroom ñett dom ju jigen mu ray ñepp yalla dogal mu doora gindi ko ci l'islam duggu ci l'islam recc lool mu defoon lool daldi ñew ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam laj ko ne ko man day ca jamono reer ga dama defoon mo metti lool ma koy recc ba legi legi nak ma beggoon lo xamantene ni ne dana mako meuna faral monako lo defone monako dama rayon sama juroom ñett doom yi jigen ngir ragal gacc monako gorel ab jam gorelal kenn ku ne ci ñom ab jam monako man de borom yi gelem la ndax man na joxe ci sama gelem monako wa kon joxel kenn ku ne nang ko joxel ab gelem mo dal di sarxe téméré gëlé top borom bi subhanahu wa ta'ala tuddu nako ci alquran ñaawlu ko lool wa idhal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat mune fatale ko sa bo xamantene ni ne dom yu jigeene yañu suulon danañu laaj ci ban bakkar lañ leen rayewon ndax lu bon la lol yaronata bi sallallahu alayhi wasallam niru lena yolum ki nga xamantene ni ne dafa sang mbokum julitam sutura waye ñaawaluko waye amna kersa ci nit ñi xam li dal mbokam mi ko ki de yaronata bi sallallahu alayhi wasallam neena dana am yolum comme ki nga xamantene ni na dafa xettale ko ki nga xamantene ni na suulon nañ ko muy dund
bokuna ca li tektale ñawte fuk loli ak gor ñewna ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu monako yow amirul mu'minin yow jital julin yow buru julin man day nekkon na da sul samay dom yu jigen ca jamono reer ga ben bes sul na ci kenn genné wat ko afa muy dé ko ke fekk na l'islam mo dal ni tup ganna bi mo masoré ñu né tup nañu dugg nañu ci l'islam waye mom nak amna bakkar bu mu defon bo xamantene ni na yar yoon waron nako ca waye bakkar bobé metti gum ko metti ak ñak ciaw buñ ko ñak ciaw yar yoon taxna mu jëlon paka na ray ray bopam waye nak ñu yeb ko dal di nangu paka ba fekk na baba gañ na ci bopam sax waye ñu fajj ko bam wër biñ ko fajj bam wër mu dal di tup tup gu sel ben way ci nit ñi ñew di ko labat ma wax ko histoire jigen joji ak li ko dalon ci l'islam lepp waye bima ko ko waxe ngir mom mu tan day continuer labatam gogé wala dakoy bayyi man ma ngi japp na rek dama koy labiré waye Omar ibn al-Khattab daf na ma yow ki yalla min ko sutural ba mu tup tup gu sel bu fek kenn di ñewate nga wax ko loli mu def de dara la tek lo xamantene ni ne nit ñepp da nga nek ko war ci ñom neena ca bobé la bay di siwal loli nga xamantene ni ne dalo na sama dom ju jigen joji ñuy jël ci soir bi ne ab julit bu defew ñawteef ganna bim ko tuubé do dagan ci moromi julitam ñuko cey ñaawal wala ñuko cey wax wax ju ñaaw wala ñuk koy siwalal ak nu bakkar ba tollu lolu du dagan ndax doomu adama yalla da ko bind jaarale ko ci ay étape étape bu ne ak la ko ci yalla dogalal waye liñ koy nangul mom moy li nga xamantene ni na ci la nek diko dundu ni so fekkentene ni na jaar na ci ñaawteef tup ko kon mom dañ koy jappé ko ragal yalla ko lab ko baax اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ويسر اسمي صفي كفى وسلام على من اتبع الهدى كون غنا بي سانت بروم بي سبحانه وتعالى جولي يونت بي صلى الله عليه وسلم نيغي واتاندي كولو يين موكي جولين ني اب جوليت موي ياب ديرو موك جوليتام دونتا خامنا ني لمي واخ سي نيت كي لومو ديف لا واي نك nako ko suturalal fenn ko ki ñuy sutural nekkul ko xamantene ni ab kacior la buy fessel ak kacioram na ngeen watande ko di bok ci ñi nga xamantene ni ne dañuy wé di dal ci kaw julin ñi di yapp seeni der jappé ko ara jo xamantene ni ne ñoñu nangula ñoñi day seenu bakkar mo gëna reey riba ndax yonnate bi sallallahu alayhi wasallam neewon na inna arba riba al istithalatu fi ardil muslimi bi ghayri haqq neena riba bi gëna bon ci riba yi mom moy ko xamantene ni na day talal aw lamiñam ci kaw deri kor yi ci lu dul benn dëkk kon mbokk yi bokuna ci li yap mbok bokuna ci li feewale julen ni moy ne tek ci ñom lo xamantene ni na jaadul ki nga xamantene ni na dañ ko togn bul wax ci ay akam lo warta wax ci mom ki togn itim non nañu watane ko di def lay merlo borom bi subhanahu wa ta'ala
nañu nek koy taxaw ci digi borom bi subhanahu wa ta'ala nañu nek koy dundu tere borom bi subhanahu wa ta'ala nañu sutural sunu mbokk julit ñi seen awra nañuy rafetal ci ñi nga xamantene ni na dañuy ñaaw waye nak doomu adama bi nga xamantene ni ne da fay ger wala doomu adama bi nga xamantene ni ne da fay neub ci am njaayam ko ki dañ ko wara siwal wala ki nga xamantene da fay triser ci am jangaleem dañ ko wara siwal ki nga xamantene ni ne da fay triser ci am liggeyam momi dañ ko wara siwal ngir nit ñi mëna moy taniko lorangem gog yi nga xamantene ni na mi ngi leen koy tag kon ñoñu dañu wara wataniko lo nit ñi ñoñi dañu wara leral seen nepp gog yi nga xamantene ni na mom lañu depp tek ko ci buntu blaye bi ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne wana ad-dinu an-nasiha dine dal moy laye bir leppi dine moy laye bir ñu ne ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci ñam mo ne buñuy laye bir war nañu laye bir ci yalla ngir nit ñi ragal yalla war nañu laye bir ci téré borom bi ngir nit ñi jang ko diko setantal war nañu laye bir ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngir nit ñi xam ko top ko war nañu laye bir njital julit ñi ak mbolam julit ñi kon yow mbokum julit mi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy ñaax ci ñuy sutural suñu mbokum julit ci hadith yu bare bare muy wax ne la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu allah yawm alqiyamah neena am jam du sutural mbokum jamam fi ci aduna ludul ne yalla dana ko sutural du karam yawm alqiyamah way kat mané su fekente ni ne da nga bëgg dundu muccu ci ay nit ñi sab sans bari lol sab der ñom na nga def sawlamiñ muy tuddu borom bi subhanahu na nga def sawlamiñ muy baña tuddu awray nit ñi ndax sa lepp awra la te nit ñi am nañuy lamiñ sa bëtt sa bu tege ci aybi kenn nang ko ñongal na nga wax yow bëtt bi nit ñi am nañu ay bëtt na nga dund ak nit ñi ci njek na nga leen jéggal képp ko xamantene ni na togn nañ la togn na la na nga lënkale na nga tekkale ko nit koy tekkale ko ci gën jaar rafet tekkale ko kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu ñamal ñu sunu dér ñi ngi ñaan sunu borom bi subhanahu wa ta'ala aral ñu sunu lamiñ ci muy wax lu mu warta wax wala muy jëw wala muy rambaaj ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى الصلاة